clôturé nañ ko muy nek lo xamné da fay jural AFA ci participer dara waye jural zone bi nga xamné aussi mo ci organiser dara ren ji ñu amone yéene def grille de protection bima joté financement d'une valeur de 10 millions ma wo xalé yi fi ba ñew né len dé dima bëgg da sat bi kat pour des mesures de sécurité ñu défal len ci grille de protection ñu né ah ñom lay yif djégé na djégé go xamné am nañ ci titane ndax travaux ak nawetat dafa am luñ ci ragal estade mom bo ñëwé jël fa ay xéer jël fa ay wéne yu ñu mel te fekk nawetat ni di daw wax dëgg yalla loolu am nañ ci xawa tit donc wona leen fi ci biir bureau bi parce que man dossier bi paré na financement bi mu ngi fi ñu ne kon nañ ko dakk bé nawetat ni jeex ñu def travaux ni inshallah bu déwone bu ñu fi ñëw ku ne xam ne ne incha allah giri yooyu dina fekk mu bari la jëkku solo ñoom ñoo ko demandé woon ndax bërëbu suturukaay aussi dafa baax estade bu ci góor ñi ak jigéen ñi di daje war na mën a am ay toilette ci projet boobu ñuy def aussi ci biir dossier bi ay toilette mu ngi ci yoo xam ne yenn yi pour góor ñi la yenn yi pour jigéen ñi la ba ci sax ñu ne wax dëgg yàlla dëkk yii ñu séq yëpp dëkku diina bi te estade bi am na ñu fiy ñëw léeg-léeg aussi dañuy bëgg di pratiquer seen religion ñu ne kon jàkk bi nga xam ne doon nañ ko mébét boobu bu nekk mënta ñàkk ñu wax ne nañ ko ci bokk loolu yëpp nekk ci dossier bi te incha allah pare nañ donc dafa ko loolu maintenant la ca des nag ku ne xam ne ne tribune yëmmut waaye wax nañ sànq ne lépp ci vision rek la nekk vision bi mi ngi fi fu ñu dégg ne diw mi kat dafay dimbalaate ay nit pour que ñu mën a jot ci ay tribune ak yu ne nekk incha allah danañ ci dem yàlla dogal aussi suñu kilifa ñu ngi fi fépp foo xam ne daal mën nañ fa ñodde rek wax dëgg yàlla ba tribune yooyu ñëw man tout cas man ñaan naa ko yàlla xaw ma ci sama mandat lay doon ak xaw ma ban mandat lay waaye ñaan naa xale yi caameen moom wax dëgg yàlla lépp loo xam ne xale yi nekk ci département bi ak ci biir Sénégal yëpp ñu ngi koy am ci wàllu infrastructure ñoom aussi ñu bañ ci ñee kenn en tout cas ñu ngi ciy def jéego yi ñu war donc li ci des nag dañu koy bàyyi suñu borom rek moom bi nga xam ne su na mee mu sotti rek incha allah dara du tardé. Fan yi ñu génn président de la République doon dajale ak mairie am na mesure yu am solo ñu fa jël naka la commune bu Thiaral ba fas yéene taxawal projet yooyu. Jërëjëf man de damay wax ne dinaa sant gërëm sargal le président son excellence Macky Sall ndax nag dundal li ñuy wax peut être décentralisation wala dimbal ko du loo xam ne lu bees la ndax ku nekk xam ne ne décentralisation président yi fi jaar yépp ku ci nekk yaa ngi ci doon yëngu ni nga ko mënee waaye li ma gis daal mooy le président Macky Sall bi mu ñëwee xëy na moom dafa jéegoom dafa gën a yokk ci jëmale ci décentralisation ndax wax dëgg yàlla am réew ku nekk xam ne ne su fekkente ne état central dafa téye lépp rek doxin ba dafay xaw a sooxe donc président Macky Sall bi li ñuy tuddee kat territorialisation des politiques publiques loolu Sénégal daf cee war a gën a mën a jëm kanam mu xalaat ne du ma téye lépp yaakaar naa kon dajem bi ak maire ak président de conseil départemental yi ci loolu woon am na loo xam ne tam lu bari dañu koy jël dugal ko ci biir gox-goxaan yooyu kon question bi mooy su président amee xalaat ba indi tey ay projet wala mu indi li ñu tuddee plan Sénégal émergent ak leneen lu mu mënti doon président xalaat bi lu mu rafet mise en œuvre bi ñi nga xam ne ñoom la ci séntu suñu yaakaarale moom dafay échoué comme décentralisation moo taxaw mu woote nag man xam naa ne maire la comme yeneen maire yi ku ci nekk kon da nga war a fagaru ne ndax nit dana togg ba pare yekk jàpp ko kon projet yi luñ ko togg mu ñor gannaaw ci mbir décentralisation élu locaux yi nag bu ñu taxawee xamul la leen ca war dafay sooxe donc togg na moom li nga war a togg incha allah ñun ñu ko war a yekk nag ñit mise en œuvre ku ci nekk da nga war a pare prise de conscience nag xelu gi ngay xelu xam ne am na lu lay xaar ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne yàlla wërsëgëna ñu loolu dèjà kon ñu taxaw di xaar su ko defee su projet yooyu wàccee ci gox-goxaan yi rek incha allah dina fekk le conseil municipal bu caameen moom préparé wu na ci bu baax a baax parce que nag wax naa ko saa su nekk bu fekkente ne am na benn richesse boo xam ne tey yàlla dénk nañu ko mooy li ñuy wax ressources dina gis nga caameen gii koo gis ab maire la xale ba ci gën a ndaw parce que yàlla moo leen wërsëgale loolu donc dëkk bi ay borom xel macha allah rek ñoo fi nekk
kon préparé nañ bu baax ci loolu donc mbolém compétences yi nga xamné dénk nañ ñuko ñi ngi ci geussu luñu ci man rek def donc su président Macky Sall amé xalaat yokit inshallah ñun duñ def rek bu yok gor gorlu ba li nga xamné mom lay xaar ñun donc ñi andil ko ñu jéxalé ndax sa bilan sa xel dal na ci gëna jël ben wa wa dum damay wax né ñaaré bilan buñ ko doon laaj moy lan nit ñi dañuy seer rek ci li nga def yakar na ñi jàng mathématique benn mathématicien mu ngay mele bilan moom xam naa ne rapport passif la donc ak actif dafa am lu baax looy def am lu bon mais li ëpp solo man ci li may liggéey man dama wax ne rek mooy conscience tranquille boo tëddee nga jubóo ak sa ngegenaay dafa am solo ndax nag bu la nit ñëpp nawoo nit te yow am loo xam ne boo tëddee daf lay teye nelaw ci lin la dénk ndax yàq goo yàq te kenn yëgu ko suñ borom rek moo ko yëg loolu aussi da ngay jàpp ne sa bilan dafa xaw a des moo tax nag bilan man fi muy tàmbali ci prise de conscience ak benn conscience tranquille bi ngay am ne def nga li nga war a def donte nag wax nañ ne rapport passif la ak ak lu bari day manqué waaye manqué googu yow wane nga sa pas-pas lin la dénk téyem ko ni nga ko war a téye mais yàlla rek moo mat yàlla rek moo mën a matal xëy na kon di nit ñi di xaar ci yooyu yëpp du mat bilan yi di ñu wax bilan social dafa am nit ñi mën nga tabax tey dëkk bi yëpp foo tourné di infrastructure te foo romb ñu ne cam kon rapport bi ngay am ak sa population yi dañu ko dugal ci bilan boobu mais man ci wàllu woowu dem sant naa ci yàlla bu baax a baax ndax proximité bi ma yëg ni installé wu na tey sama diggante ak samay ñun loolu man dama koy boole ci bilan donte nag li ñuy xaar ci man am na lu ci manqué waaye du ci man ndax boo defee li nga war a def li ci des nag wax dëgg yàlla da ngay bàyyi rek xam ne aussi noonu la war a demee te àddina kenn mënu koo jeexal man daa la ñu nekkoon su ko yàlla jeexalee keneen war a ñëw kooku aussi bay waaram rek àddina mooy demee noonu waaye man damay li ñu dama erreur bi may bañ def rek mooy bilan bi daal mooy tabax nañ nangam tabax nañ nangam tabax nañ nangam alors que am na beneen construction bu war a am mooy relations humaines yi nga xam ne tey war nañ ko mën a développé ba dëgg nit ki gën a jege askanam gën ko wan na ko ñu ngi sa gannaaw te yaakaar naa loolu am na ci biir caamel parce kon loolu mën nañ ko lelewaale boole ko ci suñu bilan su ko defee nag ñu ngi góorgóorlu ñàkkul lu ñu def ndax bu kenn fàtte commune caamel man damay jékki-jékki sax yéemu fii amu fi marché buy fay juuti ku ko xam na ma ko wax amu fi dal buy fay juuti ku ko xam na ma ko wax amul benn recette boo xam ne dañuy xëy dugal ko dañu toog waxtaan ci conseil léeg-léeg ñu tëgg budget boo xam ne dañ naan soxla nañ téeméeri milliards au moment où yeneen communes yi ñu ngi wax peut être ay 400 wala 600 wala benn milliard ñun ñu ne ah yàlla dogal na kat lii la ñu yàlla nattoo nañ ci téye def suñuy prévision mu toll ci ay téeméeri millions mais téeméeri millions boo defee prévision sax genn wàll ba doo ko jot da ngay gis ne généralement boo boolee li ngay jot ci fonctionnement ak ci investissement yëpp du romb ñeent fukki millions boo ci bëggee def ak dëkk boo xam ne juróom fukki dëkk la ak juróom ñeent wax dëgg yàlla ku nekk xam na ne loolu ndaw na lool waaye nag ñu sant yàlla bam ñu jubalee ak suñu nit ñi xam ne yëf yi kat manqué wu tuñël ndax buñ ñu joxoon lu ko ëppit wax dëgg yàlla ñu def ko ci dëkk dina ma relancé waat sax ci kii bu ndax président Macky Sall tey wax na ko yaakaar naa ne démb nee na dama leen di bëgg a dolli kon dolli googu dañu koy rafetlu su ñëwee rek incha allah lu tëpp solo ñun ñu góorgóorlu ba géré niñ ko war a géré rek ku nekk gis ci sa bopp dara nag du mat àddina moo demee noonu xëy na li ñu tàmbali rek bu ëllëgee su ñëwee ñëwee aussi ñoom vraiment bay seen waar mais bilan bi de façon générale am nañ ci satisfaction ndax mënoon nañ nekk tey di guerre ak suñu population mais loolu yëpp amul le conseil municipal nekk conseil bu stable li may wax yéen xam ngeen ko gis nga préfet da daan toog fii ma ne ko préfet léeg-léeg di la am boo fi miiroon bu ñuy tàmbali suñu conseil da ngay tiit nag ndax da ngay jàpp ne lii sax du yegg parce que la ko waral nag mooy li ma wax sànq ñëpp ay maire la parce que fii koo fi jox rek xam na donc lan mooy gestion kon nit ñi dañ ko doon càmbar duñ la bàyyi dara su fekkente ne rëq-rëq dafa am mais nag lépp ci kaw am yéene def rek balaa ñuy jeexal incha allah chaque fois danañ proposé loo xam ne donc conseil bi yëpp moo koy validé man fii fàttaliku ma benn délibération boo xam ne depuis 2014 amul benn délibération boo xam ne mos nañ ko rejeté loolu aussi jubóo na
ci suñu digënté ak suñu conseil municipal comme ni yalla dogalé ñu jubo donc ak yenen patch yi nekk ci biir Thiamène Paté lool aussi globalement ci bilan bi lañ koy duggal donc ñi koy santé yalla bu baax baax.